asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi nga xam ne ñoo doon topp Saxum Touba di seetu murit yi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen baalu àq di ñaan yàlla suñu borom boole nu jéggal di sant yàlla ci boole gi nu boole Serigne Touba di ko sant it ci xéwal yëpp waaye di ko gën a sant ci boole gi nu boole Serigne bi di ko ñaan ci mbaaxam ak màggam ak ci ndigalam lu ko neex rek lay def te bis bu ne mu won nu kiimaan yàlla na bokk ci li koy neex ak kiimaan yi yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha taw fexel ko ci li mu bëgg a liggéey ci toolu islam bi yëpp ñu dénk ko Serigne Touba mu liggéey ko nu ànd koog moom te day see ngërëmu Serigne bi bokk yi nu dellusiwaat rek tey ji ci lu gaaw di leen nuyu di am lu ñu leen di leeral rek ci lu gàtt moo di démb ci jataay bi ñu doon def ci Saxum Touba te ngeen tàmm ko lool muy albayaan ajjuma ju nekk te ci koor gi yëpp ñu taxawaloon ko ba démb ñu tàmbaliwaat ko ngeen jéggal ma ñu tàmbaliwaat ko tey ci ajjuma ji mul albayaan yéen a ngi koy gis ci sàq mi noonu waxtaane woon nañ ci loo xam ni mbégte la woon ak xol bu sedd cib jullit bu ko dégg bu ne ndax yéene du caageen loolu yéene lay doon joo xam ne dañ koy yéene day dugg ci ndimbal li nga xam ne moom la Serigne Touba ëmb waaw yàlla dina dimbali ku ko neex jaarale ko ci man ndimbal li Serigne Touba ëmb dafa dugg ci xolu taalibe bi wàll leen ba buñ sañoon ñëpp nekki jullit ndax mas naa fee wax ni leen Serigne bi bari na ñuy wax naan irham jami alwara Serigne bi bàyyiwul kenn ñaanal na ñëpp man leen irham jami alwara jooju bu ko sëñ bi di wax itam sëñ bi mi ngi koy jaarale nag ci bu lay yàlla na la yàlla yërëm ba wëlbati sa xol ba nga gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye kenn ku gëmul Seydina Muhammad sëriñ bi du la boole ci ñaan gi waaye nag lam lay ñaanal mooy ak koo mën a doon boo gëmul yàlla itam gëmoo Muhammad tam ma nga lay yéene yërmande di la yéene muccuk ëllëg mu ni irham jami alwara yërëmal bindee fi yëpp noo leen di yërëmee wëlbati seeni xol ñu gëm yàlla gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu la sëñ bi waxe ci irham jami alwara ñu bari nag dañuy defe ni kat yéefar ba ca la bokk ate ba ca déedéet moom mbindeef yëpp ku yàlla bind rek mi ngi lay ñaanal waaye ni mu lay ñaanal rek mooy bu dee jullit bi moom yërmande ji bu ñëw ci moom waaye bu dee koo xam nag du jullit la ko sëriñ bi ñaanale mooy da koy ñaanal yàlla def ci xolam mu gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw kon loolu dama koy leeralaat bu baax a baax loolu nag moo dal bokki taalibe bi yëpp ba tax na ak jullit ñëpp fu ñu déggee ku dugg ci lislaam rek xol yëpp day sedd mbokkoo ko bég mu rëy ba tax na bi ñu déggee xabaar bi nga xam ni wax nañ leen ko bu ngeen dégloo albayaan di ngeen dégg amoon na ci lool prudence maanaam amoon nañ ci tekkaaral lool ndax am nag amul ndax dëgg la ak du dëgg noog ngeen ko bokkaloon ñëpp di jokkaloog ñoom muy Cheikh Moussa Bourtada ak sëñ Matar Seck sëñ Mourtada Diop mu ci njaareem ñoom ñëpp waaye lii nag moom kenn mënu ko war a ba ca leeral ndax koo xam dafa jóge foofu fu mu jóge dem ba ca jumaay njaareem mu gis imam ba it firndi ngeen dégg ko doomam wax ni laaj na ko mu ni ko maa ko tuubal fii noonu mu ko waxee ci audio bi rek noonu la demee maa ko tuubal fii ci njaareem ci buqatul moo rek jubale loolu moom am na lu kenn wéreetul kon nag loolu xam nga kenn mënu koo werante kenn mënu koo bañ a leeral moom la ci ginnaaw loolu nag am ay xew yu ci xewaat mooy lan mooy waa ji ndekete moom loolu yàgg na koo def day wër di ko def fu nekk la koy def itam am na ci lu ne léegi nag li ñuy jàngate ci mbir mi bu doon dëgg dañuy bëgg ñun ñëpp xeetu lislaam yokku na nin ko defee woon bi ñu ko yëgee bëgg sant lool ñaanal ko def ko mbokk waaye bi mu dul dëgg itam am na lu ñu ci mën a jàngee noonu mooy Serigne Touba waa ji lim ko yàgg def lépp bañ ni am na ci lu ne def na ko fu ne kenn jàpp ko woon kon nag fii dafa mel ni baytu Matlabul Fawzayni bi naan wa madfa'an an kulli aadim mujrimi maa ngi lay ñaan nga defal ma sama dëkk bii di dëkk boo xamante ni bii day gëq day woccu bépp criminel boo xamante ni bii day loraate te kii moom xam ngeen day loraate loolu nag bu ma ko waxee ci biir wax ji ba ci ay murit mën nañu waa sëñ bi xamul ne xanaa Tuubaa la sëñ bi doon ñaane baytu woowu déedéet
Touba ak Njaareem ci ñi nga xam ne mën nañoo ànd ak man ci tolluwaay laa wax de Njaareem ci Touba la bokk waaw loolu moom ala kulli xaal ay duñ ci sori ci wàllu googu daal waaye lu ci mën a xew mooy sëriñ bi ñaan na te li ñu bëgg a leeral foofu mooy waa ji kon am na njariñ lu ñu ci jariñoo loo xam ne jóge na ci mbaaxuk sëriñ bi mooy nax gi mu daan naxaate di wër fu ne mu jaar fa te ba léegi feeñul feeñe na fii kon léegi feeñal la kon loolu dakk na moom nga xam ne kon lii bu amul woon bu ñëwul woon njaareem ban jóg ci nii di ko yëgle ak nit ñi di ko wax kon mën naa am muy continuer di jaar ci yeneen barab di ko def kon nag mbirum ngóor sii moom dakk na di ngeen gis photo yi ak fa mu jëkk a jaar ak audio bi nga xamante ni bi sëñ Mourtala Diop wax na ko ginnaaw bu sëñ Matar Diop ne démb ba léegi bañ audio bi tasaaroo ba léegi nit ñaa ngi di ko woo di ko xamal ni ko kii kat nangam kat waaw lu tax léegi ni mu ko yàggee def ak fu ne mu jaar fa di ko def lu tax boobu ba léegi kon feeñul woon kon Serigne Touba moom booy def lu bon wala ngay def luy loraate say boo nga teey ndax yàgg naa ko wax sax ci biir Touba gii bari na ay criminels yu fi ñëw daan def ay jaaxum dawee ci kaso bi wala feneen ñëw làqatu si Touba dañuy jekki-jekki ba ci yàgg ñun leen tiit jàpp leen kon daal li ma mën a wax mooy santaat nañ yàlla ci boole gi mu boole sëriñ bi nga xamante ne bi saay-saay bi sàmba boy bi ci turu lislaam la doon naxaatee ak tuub naa ak ñu di ko jox lu ne waaye fii nag kenn mënu fee nax kenn kon feeñe na ci biir njabootu sëriñ bi ñu xam ne kon nax yi mu doon nax dakk na bis ki tey képp ku ko déggoon ñu wax ko ci albayaan bi na nga xam ne waa ji li muy wax dara du ci dëgg photo yi nag ngeen ko xool bu baax ba xàmmee ko ku ko gis itam mën na koo wone fu mu ko fekk na ko wane ni leen kii moo doon wër di naxaate ci Sénégal wane ni man kat ci diine jëlaa bokk damaa tuub ngir di ci jariñu loolu rek lañ bëgg nun nag li ñu ci waroon lépp def nañ ko mooy mbégum lislaam la ban ko déggee it néew ni tëll dem na rek gëstu nañ ba egg fañ ko defee ñu xam ne def na ko itam njaarim la ko defee lu wér la ñu am ci lu leer wëlbati ko nag yàlla defaat nag loola leeraat ba am ci ni kii kat li muy wax dara du ci dëgg loola kon man dañ ko see jariñoo yaakaar naa li mu wax leer na ndax bu fekkoon ni ñëwul kon njaareem defe ko fa mën naa am mu dem ci beneen gox wala ci beneen région di ko def te yàgg na ko defee nee nañ yàgg na ko def kon nag fii moom ku fii ñëw say boo nga indaale fi loo xam ne mooy dëgg mooy lu sell mooy lu wër noo ngi jégg noo ngi bal ak ñëpp di bal ak ñëpp kon loolu rek lañ doon wax ci sàq mi ak bayaan bi li nga xam ne waroon naa am ak leeral gu gaaw a gaaw ku jot lien bi itam nga fexe ba noo ko mën a tasaaree nga tasaaree ko nu mu gën a gaawee itam nag waaw ndax am na ñu jot a seetaan al bayaan ba noppi te loolu du jar ñu koy dindi mënoon nañoo xaar ba ajjuma sax nu ñëwaat di ko soog waaye nag lii da lu mën a xaar fi saase lañ ko war a leeral bu ko defee bu ajjuma itam bu bayaan di ñëwaat wala jotaayu murit saa rex ñu gën caa dolliwaat ak leeral waaye lii daal moom dañ koy def immédiatement. li ma bëggoon wax bokk itam mooy ginnaaw moom ay ati ñu di ko def na ko ci Ziguinchor ba am na audio yoo xam ne am nañ ko waaye ginnaaw audio jàmbur la mënuñu koo teg ñuy leeral mbiram wax nañ ne lim ci jël ba ay millions yoo xam ne def na ko ay nit lu mel ni nag ci jullit ñi bu amatee ci kenn ku mën a doon dafa war a fa saase nu mu mën a fexe ba mbir koo yaatal ba mu mën a bañ a ba mu mën a bañ a lor ñu bari waaye loolu itam buñ ci delloo ci li ma waxoon ni yàlla day def sëriñ bi boo bëggee def lu ñaaw boo ñëwee ci moom du fi sottee xëy na looloo taxoon kon ñooñu mënuñu ko woon a leeral fa saase ndax ginnaaw jaar na fa baree bari ay at a ngi ni mu di ko def te bu noppee dem feneen kon damaa yaakaar ni kon dafa bokk ci dogal suñu borom bi waroon ni fii la waroon a egsi ngir mbiram war fee mën a feeñe waaw ndax sëñ bi kenn du fi def loo xam ni moom du jag te muy wéy loolu lay tekki waaw loolu daal lañ ci bëggoon a waxaale fàttalikuwaat ci wane ni maanaam daal bu fekkente ni bii yàlla dogal na nit gis loo xam ne xëy na dëppwul ak loo xamante ni bi day njariñul jullit yi di njariñul taalibe yi fa saase mu jéem koo leeral wala mu jéem koo yëgle ñu xam ko waaye li ma mujjee wax it da ciy dikk ndax suñu borom moom ay mbiram dafa xaw a waaw loolu li ñu waxee ni sëriñ bi itam yàlla day dimbali ku ko neex jaarale ko ci moom ñaata nit lu mel ne ay dijje amono ay ponkal yoo xam ne nekkoon nañ ci yeneen diine ci jamono si Ablaye Dieye ñoom ak yii yëpp ñëw tuub dugg ci lislaam doon taal bi Sëriñ Tuubaa nga xam ne sax duñu ay nit ñuul ay tubaab lañ loolu ay junni la waaw kon yaakaar naa ni itam lii moom xëy na ni ñu koy jàppe mooy ku doon def loo xam ni ay ñaawteef la bëgg continuer di faagagal Sëriñ Tuubaa nag yërmande ji mu am ci jullit ñi ak wattu gi dénk gi ko dénk lislaam boo egsee fi moom indi fi lu dul lislaam bëgg a lor jullit ñi mun la fii moom fii la mbir mi yem loolu it mën nañ ko ci jàng jërë ngeen jëf. ok salaamaaleykum
waaw sëñ bi jokkoon naa ak sëñ Maxtaar moom sax nee na mi ngi ma doon bëgg a woo ndax nee na ma démb ba léegi ñi ngi koy woo di ko xamaa ko ne ko waaj yi ñëwoon jaareem doon tuub si du lii fii la ko njëkk a defee nee na mas na koo def Casamance photo boobu mën a envoyé nee na ma góor googu mu àndal moom dajaleel nañ ko Casamance lu mat xanaa la mu fa jëlee war naa mat 20 millions waaw nee na ma la mu fa jëlee war naa mat 20 millions nee na lii moom du njëkk mu di ko def waaw ndax xam naa daal ci ñuy jubadi la bokk rek ci ñuy jubadi daal la bokk waaw nee na ma daal nii la dem nee na ma waaji la moom nee na ma daf ma doon bëgg a woo nii sax pour expliquer ma ko bu far yàlla muy tombeek ma woo ko waaye daal xam naa ne ku jubadi la daal ku jubadi la rek waaye yàlla baax na